asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara di leen baal xaq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni ñaan yooyu mbokk yi ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci kuy listixaar place tegtal yi nga xam ne ñaare buñ la ko wanee ci gént ñu lay xamal ne place boobu yi am na gàllankoor wala am na ay jafe-jafe wala boo ko jëlee it la nga ci bëgg doo ko am gént ya la koy tegtale place nag muy barab boo xam ne ci nga yëngatu moo xam loo ca bëgg a yëngu moo xam am njaay la moo xam foo bëgg a def société la mën naa doon sax ab dëkk boo bëgg a investir moo xam foo bëgg a def gaaras la foo bëgg a yëngatu daal ci ay mbir yu yaatoo yaatu bari na nag ñuy jàmbat palaas buy dox ba yàgg doxatul loolu nag li koy indi mën naa nekk gàllankoor ndax marché mook barabu xëccoo la xëccoo nag ku nekk da ngay xëcc mu jëme sa boor maanaam ku ne da ngay xëcc mu jëm si ci yow kon nag am ngànnaay ba kenn du mën a dagg sa buum bi ngay xëccee am na ci solo dafa am benn waay boo xam ne dafa newoon ci marché bi bari woon jarte lool amoon bayre lool daanaka ca marché ba bokk na ci ñi ci ëpp bayre bokk na ci ñu ci ëppoon ak njarte ki nga xam ne moo gént gi ci boppam moo ma ko nettali di sama wóllare nee na te kookit wóllareem na nee na dafa gént moom ci boppam buntu palaasam ñu suul fa mel ni bopp daal bopp nag nee na mu xëy wax ko na ko diw mu ne ko jógal ci sa bopp defu ca dara ndax ñaare borom alal ak koo xam ne ay mbiram day dox wax ko dara mu gëm ko lu jafe la sax bala koo gëm ñaare day bàyyi ba loola dikk mu soog koo gëm ne di waxoon na ma ko wala nangam ak nangam wala gisoon naa ko loolu nag amul njëriñ waaye deful dara ne tuuti biram yépp taxaw mu dem ba place ba sax mu far ko jaay ba far sax génn réew mi nga xam ne loolu liggéey buñ ko def la boo xam ne da ko yàqal ba noppi naawatal ko teg ci yu mel noonu day am ndax marché moom ku ne ngay xëccoon barabu xëccoo la te nit ñi bokkuñu xolit moo tax maa ngi lay may ay takk-takk yoo xam ne yu jëm ci sa barabu liggéeyukaay rawatina sa place boo yëngutoo ak loo fa mën a yëngutu rek wala sax muy place boo xam ne danga ko bëgg a ubbi wala nga bëgg koo sanc baax na lool mën nga ca jublu nga listixaar ko ba xam tegtal yi nag bokk na ci li lay gindi boo fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ni sa place wala sax place boo nekk li liggéey ba yàgg mu taxaw nga gént fa ay kaña yu fay gas xamal ne boobee place am na gàllankoor boo ko jëlee bu noppi xamal ne am na ay yàq-yàq yu fa nekk wala am na ñu la fay fexeel boo doon listixaar place nga gént courant coupé maanaam courant bi kii ba yàgg mu coupé bu dee place boo jëlagul bàyyil bu dee place boo jël na nga gént fa loolu xamal ne dana am jafe-jafe yu fay dikk dañu laa fay mooy téye say mbir bu fekkoon ne ba tey da ngay listixaar place nga gént fa ku lay yeddu ak a yurndu bu dee place boo xam ne jël ko xam ne am na ku la fay yàqal pour nga jot ci bu fekkee place boo nekk la di liggéey nag xamal na am na ku la fay fexeel pour yàqal la wala indil la ay jafe-jafe
wala ku la fay wor. ba tey bokk na ci ngay listixaar place nga gént fa lu mel ni ab xaj bu fay dugg ka génn loolu ab saay-saay bu fay dikk la bëgg am ci yow bunt. wala nga gént fa bukki bu fay dugg ka génn loolu ku lay wor la, ku lay lal ay pexe la pour ay wor. bu dee place boo jëlagul xamal ne boo deful nànk ay wor dana ci am. bu dee place boo jël dafa nekk di fa yëngutu nag xamal ne am na ñu fay ñëw ñoo xam ne ñu ngi ci say tànk. ba tey booy listixaar place nga gént am ku ñëw di fa gas di fa suul loolu moom leer na. wala ko xam dafa wis saafara wala xam dafa ñëw toj fa dara loolu moom lu leer nañ la. loolu ay def-def yu wér la bay boo nga teel ca jukk. bu fekkee place boo jëlgul na xamal ne place bu ñu yàq la. ba tey bu fekkoon ne danga doon listixaar place nga gént di xaar am looy xaar moo xam oto la wala nit ngay xaar ba yàgg ba yeewu la ngay xaar dikkut noonu yaakaar juy tas la. boo ko jëlee danga fa yàgg lool te say mbir du dox. ba tey bu fekkoon ne danga doon listixaar place nga gént ku la dox ginnaaw jam la ay wor la du la ko jox. ba tey fekkoon ne danga doon listixaar place nga gént ñu fàttasu la loolu daay ak tere la. bu dee place boo xas ba nekk nga gént ñu fàttasu la fa noonu am na luñ lay bàyyi loo xel loo xam ne war na faa xew. yii yëpp ay màndarga la yoo xam ne ku ko gis ci place am moo xam danga ko listixaar ñu xoolal la ko moo xam place bu am ay jafe-jafe la nga listixaar ñu wan la yu mel nii ak yu ko nuru danga ci bàyyi sa xel te teel cee jug. bu fekkee place boo bëgg jël la it nga listixaar ku ñu wan la yu mel nii it moom it soo ko mënta bàyyi def ci ay pàgguteef yu rëy ndax place ak kër mën naa ne ñooyam. laaj na ay gàllaaj laaj na it kaaraanga yoo xam ne doonte place bu baax la sax war nga caa def ay jumtukaay yoo xam ne kenn dafa mën a yàq dara kenn nit du la mën a gàllankoor. kon yow moom muy déglu bu fekkee listixaar yi ma la wax ay yitteel na la nga jokkoo ak man incha allah ndax listixaar mën naa ne yomb na waaye nag nga xam liñ la wax moo jafe. kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne mag di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak di koy dundal. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu beneen yoonee ñu dikk ak yow nag ci màndarga yi tegtale place boo xam ne boo ko jëlee da nga ubbiku da nga yokk